Salam alaikum beaucoup téléspectateurs Dakar Vision am mbekté ak contentement di len dalal sa su nek ci sen bir émission Fling Star tay nak ñu dalal fi ben ndana ñep xam nañ ko mu tuddu Amadou Ndiaye dekk fofu ci Dakar plateau dekk leader vocal am wa groupe Amana Salam dañ koy baye rek mu nuyo ak ñukoy sétane ci Dakar Vision Amadou nuyu nañ la fay nañ la soxna mami yaa ci jamm bax sant yalla bax waaw ñi ngi ziar mbok talibé yi waaw di ziar ñep ba ñi fekk fi ni ñen yaatal ñu contane nañ ci yaatal bi ak émission bi ñu invité ñi la ci ndamo di la ci safo waaw machallah wa di ziar mbok talibé yépp waaw machallah ñu ñolay remercier bu baax ci nangu bi nga nangu suñu invitation Amadou bu lolu wéso dañuy dugg ci li nga xamantene mom moy émission bi Amadou lañu ñëkke pas Amana Salam mais Amadou en tant que tel bo ñu doon présenter sa bop lan nga ñuy wax ndaysan ma len doon présenter sam bop de manam ci gatal Amadou le ben ndong talib mais ndong dara la rek bo xamne bu yemba di sax lay mëna wax waaw parce que ñun dañu doon ay tout tank yo xamanteni dekk sow plateau fi nga xamanteni waaw ñepp xamnañ ko waaw ci tout tank yi niñ fay dundé ak yoy waaw doon ben tout tank bo xamanteni yoonu Serigne Touba rek ko ñor lenen ñoro ko luddul kennal Serigne Touba waaw lool do nga ko ñor wa di and ak tout tanki nak chaque jour ñu ci nek wa lool man buma doon présenter sam bop ci gatal fala yeb deug wa ci gatal nek talibé Serigne Touba di dox ci yoonu Serigne Touba lool amna solo trop ñu lay ñaan rek yalla def ci ndam ta nga continuer ci baaxa baax légui bo ñu doon wax sa enfance Dakar plateau nga ko défé musso génn li nga fofu non milieu bop non non musuma génn milieu bop parce que man fala juddo fala yaro fala magué wa mu doon nak lié bo xamanteni travail na ma ci côté yépp waaw parce que dañu ndamone Dakar plateau ku fa dëkk rek xam nga jaay tar ngay doon jappal bayil duguna fi xam nga mais ñun Serigne Touba daf ñoo dimbali ba yoy yépp amana sax jaar nañ ci waaw parce que ñun ñom ñoo gënon na téréwul ku yalla bind soirée soirée da nañ ci dem fu nekk da nañ fa dugg mais Serigne bi dañoo soppi sax la mëna wax waaw soppi ñu ba soirée yoy sax mënatu ñu buñ togaté sax du nek suñuy bop ak yoy japp waaw gënë na suñuy bop sax lo ci amana lool lañ mëna wax waaw ci gata avant milieu artiste bi nga nekk nan nga doon dundé ci lan nga doon yëngato amana jang na ba ban classe waaw man jang na ma ngi doon jangé institution Papagay Fall privé la fofu la doon jangé waaw ma ngi saluer sax sama prof yi nekk fofu ak gaay nekk fofu non yépp sama ki directrice ak yoy yépp ma ngi leen di nuyu fa la doon jangé mais xam nga dama dem ba ci biir cant gi ëppuma doole parce que dama daan dem classe toog di nelaw ci banc yi dama daan fanaan ay cant toog di nelaw ci banc yi xam nga damay jekki-jekki prof bi di expliquer leçon ak yooyu noonu sax ma jekki-jekki rek yuuxu ci classe bi te duma ba tey jekki-jekki rek commencé sikar xam nga ñu ne c'est qui ñu ne la ñu ne Baye Fall bi la Baye Fall bi mu ne waaw prenez vos bagages et sortez noonu daal xam nga laa ko jàppee ba xam ne lii du wëy ndax sikar dafa ne ci man parce que man dama daan tëgg dama daan bàkk xiin avant ma sikar loolu laa daan def waaw kon dafa demee mën naa ne daal kon sa jàng lii du sikar si moom moo ko yàq waaw mën nañ wax loolu bi nga arrêté jàng say réaction parents nan lañ ko gisee nan lañu jàppee loolu noonu non parce que man sama waajur bu jigéen dafa bëggoon ma jàng sama yaay moom dafa bëggoon ma jàng xam nga mais man moom moo taxoon sax man may jàng moom moo taxoon ma nekk ci école di jàng mais bi mu décédé 2012 la jàng commencé génn sam bopp parce que moom daf ma daan tere cant yi sax ak yooyu jàppal baay may nëbbatu di dem xam nga moom it ci Ahlou Cheikh Modou Kara la nekkoon moom dafa nekkoon ci Ahlou Cheikh Modou Kara pour mu waaw pour mu gis Cheikh Modou Kara lu yomb la woon daal maanaam ci gàttal loolu la fa demee mais daf ma daan tere daaw ma ko tere sax mais dafa daan bëgg ma suivre sama jàng moo taxoon mu ma doon wax naa wàññi cant yi ak yooyu jàppal baay mais durant bi mu gaañoo 2012 ci la jàng commencé génn sa boo ma ne ah comme que maire bi moo taxoon may góorgóorlu di jàng comme que dem na léegi naa góorgóorlu di ko ñaanal ci cant yi waaw bàyyi lépp jàpp cant gi loolu moo waral ma bàyyi jàng. D'accord léegi moment bi ngay jàng moment yi ngay nekk di ànd ak say xarit affaire yooyu moment boobu noonu bi ngay jàng école amana benn élève la woon bu sage classe wala boo xamante ne daal perturbé rek la nekk woon ci classe bi. Non perturbé daawuma perturbé nag classe parce que sage yoon naa ponctuel loon naa mënoon naa jàng aussi
mais dafa dem ba ci bir baye fall bi duguma xam nga buma toge sax pour ma xalat ci cahier sax dede duma xalat sikar lay xalat nan la wara sikaré ba nit ñi bekk wala nan la wara madaye wala nan la wara defé ni xam nga ci yoy la sama xel doon nek classe waaw lool mo tax jang bi gëna genn sa bop d'accord légui bi nga baye amo ben regret jamane wa xalatone dal waro won bayyi affaire yoy ndax bo señon do continuer ba ci kanam si amna ay regret kay parce que suma señon damay sama yaay limu bëggoon ma nekk ci bi mi dund bu démé ba génn aduna kon dama ci warono continuer mais bobu jeunesse moma jappone rek ak xelu xalé ma jappone bu fi maire bi nekkul rek dama wara bayyi école deugul waaw loolu la jappone mais bima démé ba ci bir ba commencer manam xamé ak yoy non bu baax xamna né maire bimu fi nekké dama ko warono continuer bimu fi nekul tamit dama ko warono continuer amna ci ay regret yu bari kay yéma sax ban bi ngay sa xarit yi nga doon andal biñu nekk xalé ñan la nga lim ci quelques rek waaw man bi may nekk xalé mom ma ngi doon and ak ñi nga xamantene ba légui sax ma ngi and ak ñom ku ci melni Idriss ak Alpha waaw ñoñu mom dama yag ak ñom ay ñom Lamine ñoñu dama yag ak ñom ba ci ndongo sax sama grand la mom dama yag and ak ñom ñom la daan andal te ba légui ñi ngi and waaw te ba légui ñi ngi and yeena ngi and ba tay lan mo la gëna marqué ci seen and bi ngeen di nekk xalé surtout lan mo la gëna marqué lo xamantene bu ko Amadou fateliko dal day ré wala bo leen togué jotay diko fateliko wuñ togué jotay ah lool bari na dé rek lool bari na dé lool bari na trop en tout cas dal limay fateliko ci Zahir ma dal ben jour don nañ football petit camp ci bir kër gu nekk fofu non suñ côté xam nga rek ñun dañoo bëggoon affaireu jigen ak yoy non jappal baay ni ñu togué non di football rek am ben sanday bo xamanteni daf ma bëssa bëgg xam nga légui toggu bobu xalé lañ sax toggu ay togam indi ne man la ko indil quoi ñu fekk sama fi may footballé ne ma kay wuy sa xalé bi ñew na fi ma bañ di xaw rek xam nga xalé rek di bañ la légui biñu démé dugg ci biir ma lek mbaxal bi nan boisson bi mu indi won daan nako jëlal say bagage mu jël say yoy maneko nopp mo la gënal suñu kër lool dal bu mu koy fatali ko ay réela may def lool dal ba ni sax dañ ma koy togné ba ni sama boy ndaw yoy sama boy ma daan andal bu ñëk ba ni dañ ma koy togné sa nday bobu tamit yaay boy bobu ba légui mi ngi dund ma ngi dund dañuy jaakar fu mo gis day sék fu mako gis damay sék lool dal la xamné bu mako fatali ko dina ma def ay ré lol dal nek na lu la marqué ci sa enfance ci kaw lolou beugon na xam tamit ci sa xarit yi nga ñu dess ci fofu ba téré yi nga doon and sen réaction tay buñ lay gis nga nek kenn ko xamanté xeyna ni nga melo demb melato nonu tay ban comportement gën lañu am ak yow est-ce que yabel biñ la yabon bi ngeen nek xalé mbalaganté bi mom moy daw ba tay wala cër bi nga xamanté duggu na ci yow ñu la koy xolé fim toll ni mom bu ñëk ak légui sax bokul ni may dund ak ñom parce que man yalla dafa def lenn ay kilifa sax dañ may fekk ma tok ci samay biir mborom ñumay jox ciir dima wormal dima nuyu waaw ba ci samay morom ba ci samay morom relation bi ñu amone jabisé fo jappal bayel yoy amatul légui respect moy dox sama digënté ak ñom té dañ may ru sax lenn bi yenn say dañuy def ay affaire sax mo ñew ñu né ah way rus lenn ci jëwriñ am ak yoy xam nga lolu du sama ciobere sax mais serigne touba ko def ci man deugile waaw lolou serigne touba def ci man la waaw parce que bo do nga dama massa don ndaw don ay don kilifa ci sama biiri morom waaw lolou du man suñu borom makoy def waaw lolou la fa demé deugile legui ban na xam bo len dajé won yeen yi ngeen nek xalé lan ngeen daan gëna fo lan lañ daan gëna foé football xana buñuy don xalé mom football lañ dal gëna foé waaw football lañ daan gëna foyé di jeune nawetan man sax yagul bima bayé jeune nawetan ma ngi won ci nawetan mais xam nga rek gaay dañ ma daan ñi nga xamanteni ni dañ may téwlu sumay sikar dañ ma ci daan koñé damay ñëw di leen nuyu sax duñ ma fay suma leen laajé ñu ne ma yow do kuy football nawetan parce que yow alalu señ bi nga sikar kat nga da nga wara bayé yoy yeb waaw football daal lañ daan foyé tanxalé mom mo nekkon sen fo lu bari mom mo nekkon suñu fo lu bari lan mo la gëna marqué lo xamanteni xeyna mo ngi lay metti ya ngi koy regretté bi ngay nekk xalé nga ko doon dundu lo xamanteni dal neexul la ta bu demb doonon tay xeyna do ko dundu bu demb doonon tay duma ko dundu lena dal metti na ma
dafa am ben jour Seigne Saléw bi muy wacc ligéy daf ñu fekk ñuy programmer ben fête fête bobu mo fekk ba légui ni dama koy regretter ci kaw ñi may annoncer ni Seigne Saléw wacc na mu fekk ma ci ben fête bo xamanteni ni ñun suñu boyu koñ ñi ñoko organiser won ni ma fekke ci fête bobu ak niñ mako waxé mënatuma dem fenn ma tok fa ba fajar ba légui dama koy mititlu fuma xalaté lool rek sama xol day bonné man waru mo wona fekk fofu ba ñu may annoncer nan ma Seigne Saléw wacc na ci kanamu manam fu zahir la yox la ko mëna waxé waaw lool mom daf ma metti ba légui ni ndéssa waaw lool mom luma metti la nek na la marqué trop ndéssa nek na lu am solo trop ñu toy na xol vraiment mais dañuy daldi genn fofu tout rek wax ci li nga xamantene mom moy sa carrière musicale gis nañ ni man nga mais depuis quand yaangi ci musique bi kagn nga commencé def sikar si carrément man depuis 2008 la commencé sikar 2008 patay ah depuis 2008 la commencé sikar man dama dan bak xini te sikar gi ni ma duggé sax dafa yémé ben tiant la won am sama ben xaritu mag bu koy def légi biñu invité Ndiogo Afia pour mu ñew sikar si ñew fekk jigen ni di def seen affaire yoy rek xam nga ñu tok mom mu xaar ba sonu jigen ñi paré guñ mom mu ne dafa am programme day dem gaay wax mu ne day dem après mu dem bim démé fekk touté rek jigen ñi paré légi ñu né na tiant gi tambali man dama daan teug xit ma tak sama xin taxaw ñepp tak taxaw amuñu sikar kat fekk man dama daan wër di amadawa may mada moy taxaw ni rek sikar di wax non rek te ken dula aw ken dula ki lool la daan def legi biñu taxawé ñu né ana sikar kat bi gaane ah fi ken neeku fi ñen ñi ci suuf naan am mën na sikar man leen man duma sikar ñu wax man leen mënuma bobu titna parce que lo musul def ñu né la kay def ko amana waaw dina la am fu mu la yobbu après ñu wax man leen duma sikar ci la sama grand frère bi warona def bi don def ngenté bi nema kay ma ñew ñu taxaw ci rox mu ne ma duma ak sama li ñuy and deug la manako wa deug gu RPN la mu ne ma yow sama bu don xew nga ñew ba ci xew bi amul sikar kat yow nga wara sikar ñu naan yow est ce que di nga baña sikar manako dedet mu ne ma kon def ma ni sa grand ngir jëm mi Serigne Touba ñewal nga jël micro bi nga sikar ma tegg xiin bi dama daan sikar jour bobu damay sikar ba ci yag ma wokk nit nako saay ban lay yokkat ci sikar bi nga dem ko ci nop ma sikar continue jour bobu Serigne Touba def ci xewal ma sikar lu yeme fofu ci tiant gi gaay commencé nak nan ma bul teggati del sikar damay dem tak xiin sax ñom ñep ñoo japp xiin bi tekki ko waaw nema yow do kuy bak kuy sikar nga waaw ci la doon ande tout tank balé boy bé di doon tout tank doon lu ndaw matar bi la tok di njaaj di talmat xam nga makoy exiger pour mu dugg ci njaaj bi comme ko man dama doon njaaj dem ba ci dig bi baye te man bëgg na ëlëk am ku may bakkal man mom ñu déggo ñuy and makoy forcer fu may dem tiant damay taxaw ne ko force gaay exiger gaay ne len carrément ki momay tëggal amana sax jamono joju tëggam démé wul won non mais nit ki boko mayé fit rek mu def lén waaw non la sama sikar diké non dal lol mo la ci duggal waaw lol moma ci duggal lan mo tax nga choisir genre musical bobu nonou est ce que amawon opportunité def benen façon musique mais lan mo tax nga choisir sikar waaw li tax ma choisir ko ñu daño dekk ak ay magum talibé yo xamanteni daño gëm cheikh modou kara mbake noure ni ku ci melni baye modou kan dafa gëm cheikh modou kara mbake noure sama yaay dafa gëmone cheikh modou kara mbake noure xam nga ñu mag ci ëtt bobu xam nga kon du mënu ñoo xey rek dem defi leneen ludul zikrullah waaw mënu ñoo xey rek defi leneen ludul zikrullah parce que sama yaay mom dafa gëmone cheikh modou kara mbake noure ni waaw amul leneen ludul cheikh modou kara mbake noure kon ñun waruno mëna tok dégg ay domam ci ay rabak wala ay mbalax ak ay yoy waaw te zikrullah bi ne fi mbalax mi lim lay may zikrullah bi boko taxir lo meuna la may lu upp lolou parce que tour yalla rek nga koy lambo lu yeme la waaw bu la may lu aduna sax dalay may alakhirah te amana amna ñu ci am aduna am ci alakhirah waaw ñun lolou lañuy sabab lu diko ñaan suñu borom d'accord legi ci gaw lolou rek dañ lay dal di bayyi nga yeketil ñu tout rek ben son bo xamantene li ngi ko may ñi lay sétane ci Dakar Vision.
pou bolon man jere jefe mambamba aduna bi da fayne ba melni dotul je bolon jere jefe mambamba ne xane wallahi su rew mi ma se on nan jere jefe mambamba chante ge da fayne ba melni dotul je bolawon jere jefe mambamba ne xane ba melni dotul je wallahi bara mamma dola min wax la mamma dola min bara mamma dola min bara lolu amna solo trop yalla neyal wéral baat bi am nga voix trop légui groupe bi wa amana salam lan motax dan mo qu'est-ce qui signifie amana salam lan motax choisir lolu lan motax ñu choisir ko jour bi makoy choisir mak boy be mak sama bac ndiaj kat be ñoo tok ñu tok ni rek xam nga sama tour lañ jël parce que mbokk talibé yu bari amana lañ may yoy amana légi ma tok manéko comme ko ñun ay tout tank lañ parce que ñun secteur bi ñu nek Dakar plateau ma ngi nuyu zigarkat yi fa nek ñep waaw di nuyu Ousmane Lum ñom Youssou ma ngi nuyu ñom xam nga Papa Ndiaye ñom ñep ma ngi leen di ziar xam nga dañu nek fofu mais pour nga déglu émission ben émission zikru la sax do dégg ñu ne la mayma diw dekk plateau xam nga do ko dégg légui ñun ñu ne pourquoi pas ñu ñu xar suñu tank tubay ci lolu parce que zikar kat yi fi nek deug la suñu magum talibé lañ waaw ku ci melni ñom Kader Mané waaw ñom ñep ay waaju bax ñom ñep suñu magum talibé lañ xam nga mais dafa jot tay ji plateau dundu zikru la deug la ñi koy dundu mais dafa dess parce que gaay deguñu xamuñu fa lañ tok ci la ko né carrément né pourquoi pas ñu créer ben tour utol ko staff utol ko groupe tul ko manager lepp mune ma wa lolou wara meuna nek la après ci lañ tok waxtan ci wo sama mbok talibé sama magum talibé ñep bañu créer ci groupe amna fans club ak lepp xam nga waaw lolou mo waralon ñu créer tour bobu non tuddé ko amana salam jël sama tour amana yok ci salam lolou mo indi tour bobu mo andi tour bi d'accord nan nga am nga single génné nga single non ba légui nak génné guñu single parce que ñun dañu nek lien bo xamanteni politiciens yi dañ fa bari xam nga té amana nit ki su lay défar ben mbir politiciens sax lay wax duma wax nit ki parce que politiciens bu lay défaral ben affaire mi ngi sentu ci sa ginnaw leneen xam nga amna ñu bari ñu doon proposer pour ñu
liguey ak ñom mais dañuy xalat ëlëk parce que politicien bu la défaralé dara rek amna lu muy sentu ci yow waaw mais produit yi ñu wara def yépp paré na mi ngi am place mais bralon xam nga nit ki fi ku fi siw rek dañ la jappalé deug la waaw fi ku fi siw rek dañ la jappalé lool rek a manké mais lépp ngi fi ci ci say cadeau politiciens ñu ngi fofu xeyna paré nañ pour jappalé la mais yow li ñuy sent mom nga yaakarul man génné len son comme ni sa yenen mbokk musicien di defé mbalax mani woy len ci bak len ci bamu neex wala yow dalu du Serigne Touba ñoru la waaw lu dul Serigne Touba ñoruma té tamit amana suñ la gé so dundé ak ñom ñu né la carrément dañ lan dañ ñoo wara génné son xam nga bu boba ëlëk ñi ngay andal dinañ japp né ki kat jox nañ ko ci temps jox nañ ko ci li lek na li day féwolé and quoi man lool la gis politicien yu bari nit xel bok xel matu ni suñuy barami ëppanté non la xel yi ëppanté amana mën nga dem liggéey ak ñom mais ñi ci sa ginaaw dinañ japp né yow ñi ngi lay jox yaangi lek ci suuf bu boba day indi féwolé waaw ñuy joggo ko daanu bi ni joggo ko daanu bi ñuy nekké amana ñi ngi ci and boba ak legui yag na ñi ngi ci and amuñu ci xulo amuñu ci xex dañu am ay programme ay village ak fu nek difa dem amuñu ci ben xulo amuñu ci ben xex kon bu politicien duggé suñu biir rek ñun gis nañ lool ñoo ay nit yo xamanteni lool dal na len kon bok dañuy soralé lool ñun dal motax buguñu dugg ci kenn waaw lool rek la d'accord mais le fait que amago single ñuy dégg sa tour fu nek ce cœur bu am fi yu makki dañ la ci gis ngay woy loolu succès bobu nan nga koy dundé ah lolou dama koy santé cheikh modou kara rek waaw parce que du sama ciobare man waaw du sama mën tamit parce que ñu mo mën ñi ngi fi waaw mais seigne touba moy tan ku ko neex mu def ci yow la ko neex deug waaw te nit ki bo soxorul rek xolup ka ñaan boko amul rek sa dundu day neex waaw man kep kuma gis dama koy yéene dama koy jappé ni seigne touba waaw lolou la talibé war di doxé kep ko gis dang koy japp né mom mo la gën waaw té mbokk talibé képp kuy tiant ba ci ñom kader mané waaw mbour ma ngi ziar sama mbokk talibé yi nek mbour waaw ñom gam ñepp ku ci tiant da ngay may wo ma dem tiantal leen waaw ba ci wa ginaaw ray sax waaw ñepp ku ci tiant da ngay may wo mbour ma dem tiantal la xam nga loolu du sama ciobare nak du sama mën mën du sama dara mais may ko señ bi la waaw parce que ñun dañu doon ay tutank gëm Serigne Touba gëm bolew ñu ko ak leneen waaw gëm Serigne Touba rek d'accord ñuy nuyu walé de passage Kader Mané ñom ñi fi jotta jaar ñep Ndiogo Afia yep ñu ngi leen di nuyu waju bax wa Hitma Akhlo café bu parcel unité 18 ñu ngi leen di nuyu bu bax Ndongo jaajeufal na la bu baaxa baax légui bu lolu wéso nan nga gisé le fait que wéru koor su jotté ñu faratal si jang kat yi farata tag kat yonent bi sallalahu alayhi wa sallam ta bu wéru koor bi jallé rek ñu bayyi lolu nonu lolu nan nga koy dundé ah lolu dé xam nga sénégalais mom da ngay yëm da ngay gis ko xamanténi ni at bi yépp mëna ci nek ci zahirma bi fogg né suñu borom lolu la bind at bi yépp da ngay nek ci zahir yi bu koor gi ñëwé né na xaarama profito 30 jours yi sellal ko lolu amul fenn xam nga lolou ñun ñoo wara xolaat suñu comportement ni ñuy dundé xamné ñun suñu borom daf ñu waccé aduna pour ñu jaamu ko waccé ñu aduna pour ñuy fo wala def li duguna fi daf ñu waccé ci aduna pour ñukoy jaamu waaw di top ndigalam di bay ay téréb suñu borom lolou lañu waccé ci aduna xam nga mais bu kenen di xalaté fenen ah duma ko né amana sax duma ko né parce que ken bonul suñu borom bindul ko bon waaw suñu borom bindul ko bon ken bonul waaw dañuy sabab lu rek di ñaan suñu borom loolu non nga xamni ñu koy dund waaw suñu borom wacce ñu tass ñu ci yermandem xam nga ba loolu genn suñu bop ñepp sax ci jaamu yalla waaw ñepp sax ci jaamu yalla d'accord mais loolu est ce que du yeen tamit yeen ñi nga xamantene yeen nekk ci milieu bobu yeen ay wax di def seeni propre programme di dundal li ngeen di def tout au long de l'année parce que dañuy gis ci melni festival salam bu wéru koor bu joté lay am est ce que du yeen tamit yeen waro len xaar rek ñu organiser len est ce que yeen ay wax di bolo di dundal seen li ngeen di def tout au long de l'année ah loolu tamit deug la waaw loolu tamit dañ ko war di def waaw waru ñu xaar bané wéru koor la rek tiant yi di bari xam nga conférence yi di bari ak yoy
lolu deug la ñi ngi ci sax ñi ngi ci liggéey amna kuñ ci doon waxtaanal ba mu ne xam nga dañuy war di organiser ay concert di organiser ay tiant daayira di dem ñi demalenté di fékalanté waaw bu boba tout tank yépp dañ ci mëna adhéré wu waaw bokku ci bu boba gëm gëm day am waaw parce que fu gëm gëm nekkul rek dara du fa né deug la waaw seytane dafa bëri doolé seytane mom fumu xajul rek fa lay dugg lool la mais ñi ngi ci liggéey bu baax d'accord kon loolu nek na lu am solo yeena wara bolo rek def di dundal li nga xamantene mom ngeen di def nan ngay dundé milieu zikr bi nan nga ko gissé évolution bi mu am waaw évoluer na parce que ñun buñu démé ba am señu zikr rek dafa gis ni dafa fekk ni ñi ci kaw ño rafetal waaw bu salté won wala mu am lo xamantene ni ay fank lay doon amana ñun du musikar kon dañuy dem xoli leneen lo xamantene moko gën waaw mais milieu sikar bi mom amul dara luma ci lo xamantene ni warna ko ci mënene ñaawna wala def na ni wala deet waaw lepp dafa rafet d'accord yaang ci yek sa bop bu baax waaw ma ngi ci yek sa bop bu baax am nit ñi rek lool dama ci sante yalla waaw am ci nit ñi rek lool dama ci sante yalla waaw ba leneen fekk ma ci nak inchallah bonne relation nga am ak sa mbokk yi ñi zik yene ngi demalante bonne relation nga am ak ñom waaw relation yu rafet sax la am ak ñom ay ñom kader maana ñi dama leen di dañuy deggante lu bari nga waju bax deug la waju bax mom damay deggante ak mom ay ñom papa ndjay ousmane lou waaw ñom ñep dañuy deggante bax te tiant yu ma dem suñu fekkante dañ may yaatal man tout tanki dañ may yaatal kon xam nga ne ñoñu ay borom bax lañ waaw ñom ba ci mel bay ay gamu yi nek mbour ñom ñep dañ may yaatal barki borom daaru ñep relation bu normal dal la am ak sama bokk sigar kat yi waaw ñom dal ñong lay yaatal ci milieu bi di la ñimelo wala ñi may yaatal di ma ñimelo te buma ñeme tay ji yalla ak ñom la yalla ak ñom la mom ñime tay ji waaw di nuyu tamit sama jeewriñ Ousseynou Kébé waaw ma ngoy ziar bu baax ñom père connect ñom tafa jallu ñep ma len di ziar waaw est ce yaangi préparer def ay événement yo xamantene wa amana salam ñom ñokoy organiser lu ci melni sen anniversaire wala projeté def ay événement dal ci yenn place yi waaw don nañ fi programme ben concert mais dañu dem ba ci bir mu am ay fank parce que politique bobu non ñu don wax mo ñew dugg ci lolu yaq ko parce que dafa am ko xamantene ni don nañu jema mbubo manam ci politique saint bi xam nga diñu wone mom concert bi te concert bi dafa amone ampleur ñep bëggon ñew xam nga ci concert bi ndax ñun ngir wa amana salam du pour ngir politique du pour ngir leneen koku ndekete dafa rax ci ñun xam nga rek dem tegal politicien bi neko mom concert bi ñun dañuy inviter rek day inviter wa amana salam legi ñu dem ba ci bir ba rendre compte ne kat li mo am mbir mi dal manam momatuñ ko bari ci sasi moy de une semaine sax mo déssone ci concert bi après ñu arrêté ci lañ ko mujjé annuler mais temps yi ñi ngi ci nekkat pour bëgg défaat benen concert wa suñu anniversaire aussi tamit bëgg nañ ko fêter tamit aussi d'accord ban conseil ngay jox jeune yi nga xamantene comme yow donté jeune nga ci ñom nga bok mais ñi nga xamantene ñu ngi jog pour dugg ci milieu zikr bi ah conseil bi may man dal tay man dé touti na pour jox kenn conseil yaay nek touti na pour jox conseil kenn xana deugal di jubal rek waaw xana deugal di jubal rek sa mbokum talibi mu la mag ci lieu bi nga xamne ki moma mag ci zikr la nga jox ko warma waaw concurrence amul waaw concurrence amul ci sigar man concurrence ma kenn concurrence amul ci sigar ku la mag de ko woyé ndol ma lolou la olof wax wa te ku la jitu ci neeg bu lendem mo lay wax na ngay toge waaw xëccio micro yek yoy jappal bayil jaruko zikr la bi bari na li señ bi li cheikh mourou kara gene ci sikar kenn mënu ko jéxal waaw da ngay sikar ba son rek sa morom ñew sikar buñ ko jappé non xulo du am ci sikar ci tiant yi dara du am man dal lool lay jox comme conseil sama bop sax lay jox conseil bop waaw parce que man touti na fo xamanteni ni amana warna jox kenn conseil waaw mais ci loolu non le fait que comme sikar yi ngay wax ñuy xëccio micro ñi fans yi di def ay problème seen biir loolu est ce que rafet na ci milieu bi ngeen xamal da ngeen ci tag ku tedd ki di ci wax ci waxu Serigne Touba est ce que loolu rafet lu nga ko daal ak lan nga leen di wax yow non loolu moom rafetul
parce que dañ koy faral di sikar kele bëgg ahmada ki bëgg baye jili ñun ñep cheikh modou kara lañ gëm waaw amul kenen ku ñuy ko xamanteni fan si sax amana sikar kat amna sikar kat yo xamanteni fan si sax dañ lay pousser ci lool ya wara sikar demal jël micro bi def li bul xol lool xolal rek sa taxaway ci tiant gi ak ngir jëm mi serigne touba gi nga fa taxawé lool nga wara di dund chaque instant xam nga sikar xëccio micro mom lool dafa ñaaw ci sikar kat yi bari na ñun ni ñep jaar nañ ci mais buñuy débuter non lay démé parce que micro bi day sax ci yow da ngay yaakar né yow ku taxaw rek ya ko dakk sikar xam nga mais lool mom lu ñaaw la dama koy ñaawlu ci tiant yi amana man mi sa parents da bay ñew tiant barki dem rek ci muju damay ñew tiant gi sikar kat yi bari amana buma taxawon mi yaatal mais baña xatal damay dem ci xini damay dem ci xini sant ci serigne touba ba ñak toy xep wacce dem ñibi benen yon amna nga ñew taxaw sikar yeengal dem sa yon benen yon tamit kenen ka sikarulon be passé bu ñewate nga xajal ko mu sikar yon wi dal dafa yaatu lool dal ba lool la gis mais ñaawlu nako trop deugita mom luma ñaawlu la né nga sank am ngeen fan ce club ño xamantene ñu ngi seen ginnaw di len jappelé bu ba nan ngay dundé ak ñom say fans ah ñom mom bay ñom ñimay dundé ak ñom mom yéme na trop parce que ko ci gis sax du ci gi xol la c'est ça wa ko ci gis sax du ci gi xol amana xalé bu ndaw la xam nga mais yoon bima nek la rek xam nga yoonu serigne touba mom bo ci nekké señ bi dalay def kilifa wa dalay def kilifa ci say birima wa non la fa démé dan dinañ tok parents ay dañ may wo sax amna ñoo man ni dañ ma ci wo may tok ak ñom di waxtaan ak ñom ñu may conseiller ma len di conseiller waaw relation bu rafet lañuy am duñ ma wowe fenn ma len di gantu wala may gisee ni numéro bañ leena jël wala di dedet waaw relation bu normal la am ak ñom mom nga am ak ñom yaangi def ay point de rencontre peut-être fo xamanteni di nga retrouver ak ñom waxtaan sotante xalaat comme ni nga waxe tantôt waaw des fois damay am ñumay sété des fois damay baye ba dimanche wala samedi ni ma dem seti ñen yendul len waxtaan ak ñom après ñibi ci wat wa lool day am day am day am kay waaw dekk ya ci kaw loolu bëgg na tamit xalé nga jeune nga goor nga tamit jigeen ñi nan ngay dundé ñom tentation bi parce que du ñak tamit ñu lay approcher lu bëré bëri ak tour bi nga bi la yalla may nan ngay dan ngay dundé relation bu ak jigeen wa dafa am ben mbokk talibé bu mako waxul Seyna Aline ma ngoy ziar wa zone B ak ñom bayas ñom ñep ma leen di ziar dama dafa mësa ñew suñu kër fekk ma tok mu ne ma zikar kat dina am yu bari yu la ganesi mais yow bo lambolok señ bi rek ñu duggal la ci gouta manako muy lan mu ne ma jigen dina la feewal ak say morom khalis dina la duggal ci lo xamanteni nekul te jigen ñi dina la ni lolou deug la man amana laajal ñi ñu ci bari rarement lañ may gis rarement lay genn suñu kër man amuma ben activité budul sikar waaw amatuma ben activité budul sikar waaw bari na nak tentation yi bari na xam nga ku nekk di am na ñu amana dañ lay wo téléphone di la wax seen ciofel ci yow mais xam nga yow yow yaay teddé ndiaxanaay rek xam nga xam na ñi liñu bëgg lañ wax mais yow yaay xam ni ngay comporter ak ñom xam nga ndax li ngay lambo la batul la ilaha illallah mom xam nga bokay lambo dafa am yu bari yo xamanteni xam nga waro ci dug te jige setané bu la jaaré ci xaaliss mënu la ci jigen la lay jaar waaw loolu la fa démé ya nga leen di moytu bu baax wa ñi ngi leen di moytu bu baax kay ñi ngi leen di moytu deug la amadou en tant que jeune sénégalais nek citoyen tek ci nan nga gisee violence bi am ci dëkk bi jamono ji ni loolu bëggoon na ñu wax ci tuuti kaw dem ba job bi élection yi violence bi ci am en tant que jeune nan nga gisee loolu ah loolu lu ñaaw la yaay boy loolu mom sénégal ci bopam dañ ko tabbé lo xamanteni ay violence yo non waru ci am parce que tay ji ko faat ci sa rew lañ koy suul waaw duñ ko yobbu inde duñ ko yobbu fenen senegal lañ koy suul kon koku sa mbokk la waaw te bo sété ba sét sax ci biir sa mbokk nga faat xam nga kon tay ji politiciens yi sax lay wax waru ñu ñoo mëna bolé wala ñu ñuy xajalé wala ñuy politiciens bu la xajalé ak nit ëlëk buy jubo kenen do ko féké du la taggu waaw violence bi dal man yaay boy rafet lu mako dal waaw ñaaw na torop d'accord
Quel conseil ngay jox jeune yi yi nga xamantene en général ci lepp ci ñom lay retourner lepp ci ñom lay bu metté ci ñom lay metti tamit ñom ñoy def li nga xamantene mom moy violence bi tamit en général lan nga leen di conseil ah man de sama bop moy yaay boy dal man bu may jox conseil sama bop la jox conseil parce que tay ji tout temps di jox nit conseil parce que amana dinañ ne xol ko mi ngi tok rek caméra yi dar ko muy jema jaay ne mom mo nu gën wala mom mo ne ki man gënuma kenn xam nga lepp bu lumay jox conseil damay jox sam bop conseil man ni may doxé la bëgg ni may andal ñep diko doxé waaw parce que passif yi ñi def tamit benen affaire la da lay tagol ak sa sago man ñi may andal ñi ñep kenn du ci tux kenn du ci naan man duma tux duma naan ñi may andal ñi ñep kenn du ci tux kenn du ci naan kenn du ci jëlé fu jambur xam nga mais yoy non suñ ko bayiwul da lay tagok day tax nga tagok sa sago def lo xamanteni ni ëlëk dang koy rëccu deug da waaw man dal sama gis japp na ne nit ku ñuul soxorewul soxoru dara tagewul ak sagom taxaw ak nit diko jam man dama japp ne kep ku koy def rek da nga tagewul ak sa saw waaw loolu la japp deug waaw damay jox conseil sam bop nak loolu quoi ñu gorgorlu daal ci loolu ñu gorgorlu ci yoy non amna solo torop legi ñu ngi émission bi jeexna danaka dañ ñi dal di tejeulé benen rek buñ ci noppé nga def say remerciement joxé projet yi ñew dans le futur deug la morola yalla ho morola Yalla Sayyidatuna Maryama raw nga ci l'islam Yalla Mama Maryama Sayyidatuna Maryama raw nga ci l'islam Yalla Huma Rola Mariama Adona Aila Duker de Kerla Dimis Munakhla Del Jamu Yalla Kufate Yalla Kufate Yalla Du Jamu Yalla Adona Worla Adona Walla Lo Amla ku jeuf ñu fay la sawara ñi la bu delu bon la lelu am la bu jeuf ñu fay la aljana ñi la aljana ñi la delu bax la mam bamba jelno lak takal no medaya mayno gënel fay Allah aduna jeexna aduna jeexna baram beresna deddu ko jotna ngir bamba demna yalla fukhi mukhinati la rola sadama rakwe jano bismillahimma Allah, di jamu Allah,
Bismillahimma Mariama mul insa Mariama ya donno Mariama ya yu insa ya donno Mariama himno mambamba galga ga moral de mamga jerejeuf nekhna trop machallah legui dangay daldi wax rek projet yi lan moy say projet dans le futur ah ñun le suñu projet moy manam fi gaay di fi ñi deg gaay ñun ñu deg nu fa ah lool moy suñu projet xam nga single yi nak deug la war nañ ko mëna génné mais dafa jotagul xamna señ bi tuddo goko té bërs bu ko tuddé rek amana dinañ ko def deug la waaw lool moy suñu but lool dal moy projet lool moy suñu objectif d'accord ñu bayalé rek nga def say remerciement ñi ngay remercier ñëp ñi lay jappalé waaw man dé Baye Fally mom man dé Baye Fally rek may jappalé mom ak Yaye Fally ya amul keneen man ko may jappale man mom sama lepp Baye Fall la ak Yaye Fally waaw ku ci melni ya aji sama rakku jeewriñ la koku daf may nemeku lu bari Jaynaba ñom dañ may nemeku maangi ziar nak sama yaay ko xamantene sama yaay la moy ko mongam sama mag la ño bokku ben ño bokku nday ak bay sax la mëna wax waaw mom daf may conseil waaw dima xelal xelu aduna quoi mom dal bëggul dara metti ma waaw ay ñom mam korka nday ngom mbaccio sama mbokk yi nek mbour ñep ma ngi len di ziar waaw sama yaay Yassine Fall ma ngoy ziar bu baax waaw ñep dal kuma limul dal sa manam ci gatal dama xel matul waaw so limé amana do matal do joom sax mais da nga dul matal waaw lool la fa démé mais nak yaay boy ma ngi djégelu dafa am ben sikar bo xamanteni ni dafa am Yaye Fall yo xamanteni ni waaw chaque jour dañ makoy ñaan waaw amana sax bimay ñew ñi makoy envoyer message waaw nan ma pour ma barkelu ci ma barkelu len touti rek inshallah waaw ben problème jerejeuf dem ci lu len touti te ma way borom daru deglu len touti te ma way borom daru deglu len touti te ma way borom daru deglu len touti te ma way borom daru borom daru no reeni ki demat na way borom daru no reeni ki demat na way lo xalat bani lola mu rombu lola borom daru no reeni ki demat na way ken xamul limu doon yalla moy ki xam dal ken xamul limu doon yalla moy ki xam dal borom daru no reeni ki demat na way joxna la sama yaay delu jox la sa mam dila sukal akaramal tenan la ya bax serigne touba e keman di rabal baraya lil jadid li khalikhin baraya ya deglu len touti te ma way serigne sall usuma koy way sama xol day jeex serigne sall usuma koy way sama xol day fess serigne sall usuma koy way sama xol day fess ngir mom dafa dem xol yepp bolo joy ngir mom dafa dem xol yepp bolo joy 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 bolo joy xol yepp bolo joy yow serigne sale wo sa barke baye bax ousmane ak aydara moy mami den ak cheikh ousmane ak aydara moy mami den ak cheikh moy borom jannatu di borom jannatu di borom jappandal di borom jappandal di borom jappandal man ko moko laaj de nga fekke de moko laaj de nga fekke de suno ko de mon die ak sambal lo be jay ak sambal lo be jay sambal lo be daddy joy ak sambal lo di joy ak ba ke dama fi ak fi be jarul joy netti plat le fe li ci dawal li ci cher li ci dawal li ci cher li ci dawal li ci cher ko koy mam falu fa
am yaay faal yo xamanteni waaw ñom mom xam nga ñom bo fi nekké mom yow momato sa bop cigarette mom da ngay xam da ngay japp ne yow momato sa bop deug la waaw li bëggal ñi nga xamanteni ñolay dégglu rek fa nga ci dëkk sa su ne deug la waaw tay ji ni ñi may andal ni dama leen li santé di leen gërëm ñom ñi ndax fuma leen wo ñu bay sen lepp amna sax ñu ñewul amna sax ñu ñewul sen tour rek ñom waaw amna sax ñu ñewul waaw ñom modou fall ak ñom ñep waaw ñom madiop ki madiop la tuddu ki karbala waaw ki matar la tuddu lamine ki mora la tuddu xam nga ñom ñep ay borom amna ñeneen sax ño xamantene ñewuñu waaw ñeneen ño xamantene ñewuñu amana nit ñu ko expliquer rek xam nga motax ñu indi ñi rek xam nga waaw loolu la fa démé waaw di gërëm ñëpp nak waaw di gërëm ñëpp waaw di nuyu sam papa waaw di ko nuyu bu baax yalla yagal ko fi amin ya waaw yalla yagal ko fi xam nga rek sama yaay mi nga xamanteni tay ji jitu nañu suuf ayef ci kawam amin ya waaw parce que yag na dima ko wax yag na bëgg ma doon cigar kat waaw yag na ko bëgg parce que lam ma doon téré lu bari dima coincé ci lu bari ma fokk ne sax mère bi mom dafa zahiré waye du lolu amana li la won tay quoi pour ñu may dégg fenen ak fenen lool mo taxone mu def doxale non wa di toob di jéggalu nak ci ñep machallah ñu lay remercier bu baax di remercier képp ku japp ci émission ba mu daldi yem ndongo yow duma la faté sa su nek dama lay gërëm rek ndax yaang ci japp bu baaxa baax wa akhlu café tamit wa ma ngi len di ziar ay ñom Boubacar sama gaay may togal atelier ñom Mbaye Sow ñom ado ñom dañuy jël seeni alal dima jox waaw ñom ado ñom Boubacar waaw ñom ñep ay ñom Salew nga xamne mom momay ñawal daf may ñawal sa duma loma jox lamay des fois sa da nan ma sa way graw yow channel yow sama yaay sama cigar kat ñom Modou Fall ñom ñep ma ngi len di ziar waaw ñom ñep ñom dam mi nga xamantene daf ma don aw ne yalla dafa dem mu am fu mu dem liggey xam nga ak Ahmed Ndiaye sama rak mom mi ngi Italy ma ngi koy ziar bu baax waaw diko ziar bu baax ñom ado ñep kuma limul dal waaw nga xamne dama faté waaw xel mo ngi fatu deug la lolu amna solo di gërëm ñep comme ñim ko waxé rek ñi japp ci émission bi comme ñima ko waxé tanté ba mu dal di yemb di leen jox dig da ci benen ba inshallah